bakkan di dund alors loo ñu mën a wax tuuti rek ci ni nga ko dund naam métti na waaye faaw nga góorgóorlu itam. ñu géré nii parce que accident bi depuis moo xam sama bopp mosuma gis accident bi parce que accident bi doon na ma trop waaw maa ngi dem Dakar Tamba mooy accident bi mosuma gis accident bi. fan nga jógee woon. man maa jógee Tamba ma dem Dakar. waaw ñu ñëw ñu passé Kaffrine bii rek tuuti rek si moto ginnaaw bi mu toj. waaw mu toj la dugg si beneen kii. waaw man noonu ginnaaw laa nekk. ci ginnaaw nga nekkoon. waaw ci ginnaaw laa nekkoon. ba nga yeewoo gis nit ñi. waaw ñi génn àdduna. waaw sa xel ci lu mu njëkk dem. sama xel kay dal na garaw gay. man kay man depuis ma génn sama bopp kay moo ne ñu sant yàlla. parce que nit parce que yu bëri teel. yu bëri gën a yu bëri tànk yu tàmbali. loolu kay doon na wax man depuis ma gisee sama tànk yu tàmbali kay. maa sant suñu borom. waaw waaw. rassuré sa waa famille nga ne yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. waaw wóy na sama woo na sama famille. waaw sama papa ñëw na ak sama doom bu mag. waaw. yaa ngi woon ci ginnaaw foofu nga toogee woon. waaw maa si ginnaaw maa ngi toog si ginnaaw. waaw fekk man maa yore sama téléphone maa ngi connecté. man damaa dégg ne xolam toj rek après ma dégg gars yi ñu rek après man ma jóg rek sama PAM bi. waaw ñu bëri nag ñu ngi wax waaye xamuñu exactement accident bi ni mu demee. non nga expliqué li wala pan bi moo toj wala dañoo bëggante. panu rek moo toj. panu bi man kay damaa dégg panu bi toj panu bi moo toj. panu si ginnaaw kanam moo toj. panu bi moo toj dugg si beneen bi. après Moussa Rane dugg ci beneen bi. waaw dara. après chauffeur bi mu affolé pression bi. mu dugg si beneen bi. waaw. Moussa dégg nga tane ci jàmm. Papa loo ñu mën a wax ci. li ma wax noonu rek la fa demee métti na waaye nag ñu sant yàlla bu baax ndax yàlla moom lu mu def li ñu wax rek noonu la nañ ko dundee noonu ak sant yàlla gis na yàlla doxalee am na ñu bëri jàgg na ci kaw ay niw yu bëri yàlla doon na mu ngi nii dem na ba am na fex sant yàlla ba mu ngi toog mën a nett li soo bi nu mu demee sant yàlla la ñu sant yàlla rek loolu day la gis waaw sant yàlla métti na nag Amuleen